asalaamaaleykum mbokk yi ñaari fan yi di ñëw ñu ngi xaarandi ay taw mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boori bëj Saalum diggu réew mi diggante Sine Saalum jëm Bawol waaye tamit ca boori penku li ko dalee Matam jëm Ranérou ak boori Bakel taw yooyu nag dana tàmbali ci guddik tey gi waaye dana gën a fës mbokk yi ci ajuma ji bu ñu xoolee ci suñu nataal satellite dañuy gis que asamaan su leer la ñuy am ci daanaka bëj gànnaar diggu réew mi ak boori sow waaye nag ay taw yoo xam ni dana jógee booru Guinée dana dugg si nànk mbokk yi ci bëj Saalum jëm nag ci diggu réew mi tàmbalee ko nag guddik tey gi le bu ñu xoolee sax ci suñu prévision guddik tey ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu taw yooyu dana gën a fës diggante Casamance ca Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ci diggante Tambacounda ak boori Kédougou asamaan si dana ami niir ci diggu réew mi jëm ba boori penku waaye daanaka yaakaaruñu fa ay taw wala sax ay taw yu néew lañ fa yaakaar ci guddik tey gi le bu njëmee nag ba boori bëj gànnaar ak boori sow foofee asamaan su dal la dana leer bu baax biddéew yi dana fës bu baax diggante Ndar jàpp Louga waaye tamit Ndakaaru ak boori Thiès température yi dana dal bu baax mbokk yi dana sax féex ci yenn gox yi 20 degré ak juróom la ñuy xaarandi ca boori bëj gànnaar jëm ba boori sow 20 degré ak ñett ca Mbuur 20 degré ak ñaar ca Tambacounda température yi gën a kawe 30 degré la doon ca penku réew mi diggante Matam ak boori Bakel ëllëg ci àjjuma ji mbokk yi daanaka ci diggu bëccëg gi tàngaay bi dana fi desandi bu baax jant bi dana fës mbokk yi tàmbalee ko ca bëj gànnaar ba ci boori bëj Saalum waaye ëllëg ci ngoon jàpp daanaka guddi gi danañ tàmbalee amat ay taw ca booru bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou ak Tambacounda jëm ba boori Bakel ay taw yu gën a néew nag la ñuy xaarandi mbokk yi ci diggante Sine Saalum jàpp Bawol waaye tamit ca penku ca boori Matam asamaan si dana am niir nag ca Mbuur ak Linguère ak ay wis yoo xam ni ñu ngi ko fay yaakaar li des ci dëkk bi nag tekkaaral lay doon jant bi moo fi gën a fës ba ci daanaka sowu jant bi mbokk yi température yi dana wéy di kawe ci biir réew mi tàmbalee ci diggu réew mi 30 degré juróom-ñaar ba juróom-ñett la ñuy yaakaar ca Diourbel Fatick Kaolack Kaffrine 30 degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett ba léegi diggante Ziguinchor ak Kolda 40 degré mbokk yi la ñuy xaarandi ca boori penku muy température yi fa muy gën a kawe ca Matam ak boori Bakel li jëm ca boori sow foofee température yi dana dal bu baax 30 degré ak ñaar ca Ndakaaru 30 degré ak ñett ca boori Mbuur mbokk yi lii moo doon tënk xibaar yi di nag souhaitel suñu mbokk jullit yi ak waa Sénégal yëpp ñu tamxarit ak jàmm yàlla may ñu fekkee ko ay déwéni déwén jërë ngeen jëf jox leen dig daje ba ci yeneeni waxtu ci yeneeni fan ci wàllu météo jërë ngeen jëf